salaamaaleykum gars yi maa ngi gis tey jii mooy ku ñuul kooku rek te Sonko doon wax na sa waaye dafa fen mooy ñuul kooku moom billaahi wallahi taalaahi da ngeen fay impôt bu soobee yàlla ñu ko Alaaji Njaay defee da ngeen ko defee da ngeen dem fay impôt incha allah mënu leen a wax ba du ngeen fay mais yéen ay kan laa la wax yéen lu ngeen bëgg yéen yor seen ay presse yor yor maanaam ko presse yu groupe de presse yoo xam ne ay milliards lañu yore seen patron de presse yi yéen a ngi yor ay 4x4 yu rafet seen benn 4x4 sax bu nga xoolee mooy suñu capital ñun suñu bureau bu liggéeyam mooy suñu capital léegi avec ça léegi kon ñaari Sénégalais ñoo am quoi ku ma am ndey ku ma amul ndey loolu ngeen bëgg mu am ci dëkk du fi amee yéen ñun mënuñoo fay impôt yéen ngeen taxaw na du ngeen fay far force da ngeen di fay impôt bu soobee yàlla far force da ngeen fay impôt yéen ay kan da ngeen di fay force laa la wax